أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi nga xam ne yéen ñuy déglu fii ci seen bii ñuy wax Seydi Mbaye TV ci émission yóbbalu koor gi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di ñaan yàlla mu mottali suñu koor te nangu ko ñu teewukaat yu bëree bëri tey ñu ngi ci thème bi nga xam ne mooy julli maanaam julli nu mu nekkee farata ba pare léegi nag xaraam nga bàyyi ko ak nekk loo xam ne gàttu wërsëg rek lay julal nit ki waaye wax ma la moom sax waaye waa réewam yëpp gàttu wërsëg da leen julal moom bàyyi julli jamono nag léegi toll na foo xam ne léegi am na koo xam ne mën na taxaw du julli te du ci am benn problème julli avant tout ba islam de islam dëgg xam nga léegi nag ba islam di dox ci àdduna bi tout nga xam ne benn atte mooy am benn dogal mooy am boobaa boo bàyyee julli maanaam dañ lay rey bu fekkee nga xam ne nag maanaam nu mu tuddati donc ko wéeti dañ lay rey ba tey léegi nag islam maanaam doxatut comme na mu doon doxee fonctionné comme na mu doon fonctionné moo tax waaye bu njëkk ci islam xatteem moom islam lu mu tëral mooy képp koo xam ne nangoo julli dañ laa war a rey comme ni ko téere jàngale yàlla ne xaafisu ala salawaati wa salaatil wusta wa quumu lillaahi qaanitiin wutu leen julli yi ak julli gi nga xam ne mooy julli bu digg bi julli bu digg bi nag du ma ci ñëw parce que maanaam dafa bëri coow ci borom xam-xam yi yaay yonent sallallahu alayhi wasallam yàlla wax na ci alquran ne fa xalafa min ba'dihim xalfun seen gannaaw ñoom yonent yi wala seen gannaaw ñoom nit ñi bàyyi naa fa ak mbooloo ak wutal goo xam ne adaahu salaata wa taboo sahawaati dañuy sànk julli topp seen bànneexu bakkan kese tax mu ñu ñàkk julli léegi nag ñoom fasafa yalqawna wala fasafa yalquuna xayyaa ñoom de danañ dajee ak li nga xam ne mooy tàngooru sawara comme xayya am na ñuy firi ne benn xuur wu nekk safara wu tàng la dégg nga waaye danañ dajee da ak tàngoor ak xay woo xam ne ci safara lañ lay dajee ak moom buñ dee dañ dugg safara ilaa man taaba wa amana wa amila salihan ndare koo xam ne dafa tuub ba pare mu def lu baax kooku nag yàlla dana ko baal kon bu fekkee yow nekkoon di julli fas ki neel commencé julli ndax julli nekk na loo xam ne dafay dimbale jullit bi ba mën a julli dafay dimbale jullit ba mu dugg àjjana te julli yàlla wax na ci alxuraan ñi nga xam ne dañuy dugg safara su tàng su ñuy wax saqar da leen ci dugal bay njëkk a tontu ba leen yàlla waxee ne leen ba leen nit ñi waxee ne leen lan moo tax ngeen dugg fii safara si luñ tontoon mooy lam naku minal musalliina wa lam naku nut'imal miskiin maa salakakum fi saqar lañ ci teg mooy xaalu ñoom ñu ne lam naku minal musalliin ñun daal duñ daan julli wala lam naku nut'imal miskiin ba aay ji jeex kon julli dafa nekk loo xam ne maanaam dafa war nit ki ndax bu ko bàyyee rek safaraam mën na taxaw waaw alquran moo ne faysan maxnantum fa aqimu salaata inna salaata kaana alal mu'miniina kitaaban mawquuta kooku kuy fonk waxtu moo ko moom kon waxtu dañ koy fonk waxtu julli waroo fexe di nga sàggane da nga war a fonk yow miy julli tamit fonkal loolu ndax yàlla moo ne taxawal leen julli ndax julli na dafa am ak waxtu wuñ ko jagleel mooy dafa am heure buñ ko jagleel nga xam ne jullit bu nekk heure bi war naa fekk nga taxaw di julli ba tey yéen saa seen wax na ci hadiis ne képp kuy julli ak koo mën a doo ak sa défi lu mu rëy boo léegi yowmal qiyaama boo taxawee li lay njëkk laaj mooy julli inna awwala maa yuhasabu bii la abdu yowmal qiyaama min amalihi salaatuhu li nga xam ne moom lay njëkk a isaab jaam bi boo léegi yowmal qiyaama mooy julleem léegi mu ne fa in salahat faqad afla wa anjaha wa in fasdat faqad xaaba wa xasira léegi nag mu ne bu fekkee nga xam ne julli gi xool nañ ko mu nekk loo xam ne lu baax la naka ne moom texe na mucc na ci mbugal bu fekkee nga xam ne julli gi nag dafay yàqu nekk loo xam ne lu bon la du daan julli fonk doon julli kooku nga xam ne perte na waaw sooy na perte na naka ne moom maanaam mbiram du baax yaa ngi dégg te yéen saa seen waxoon na ne inna hadal la si baynaa wa baynahumu salaatu fa man tarakaha faqad kafara yéen saa seen waxoon na ne li dex suñu diggante ñun ak yéefiri mooy ahlul kitaab te mooy yahudi ak nasraani na dox sama diggante ak ñoom daal mooy julli googu la wax ne képp koo xam ne bàyyi nga ko jàppal ne yow ak ñoom yéen a yem mooy faqad kafara man tarakaha faqad kafara képp ku ko bàyyi rek xam ne moom dugg na si daayiratul kaafiriin kon bu ko defee kooku na bàyyi xel di julli ba tey boo yëree li nga xam ne maanaam mooy téere yi da nga gis benn histoire boo xam ne mu ngi jógoon ci yonent Yàlla Iisaa alayhi salaatu wasalaam dafa tukki woon gis nit ñoo xam ne dañuy jaamu yàlla fardu seen jaamu yàlla lool
di dox ci jaamu yàlla dañ daan dajee ci benn barab bu kawe yonent yàlla Iisaa fekk leen fa nuyu leen toog ak ñoom ba mu toogee ak ñoom mu gis leen na ñu nekk ñoo xam ne ñu koomal lañ ñu am wërsëg lañ ndax gis na ne ñoom daal seen lekki du manqué seen naani du manqué seen lekki daan neex seen naani daan neex seen fur yi li ñu bëgg ci xeetu ñam yi mu ngi seen foofu dégg nga seen soxna yeeg seen doom yi ku si gën a rafet sa morom nga ne ma kii la léegi nag Iisaa xool seen dëkkuwaay gis mu nekk loo xam ne dafa taaru lool dégg nga maanaam ba nga xam ne bët mën na ko gis waaye làmmiñ mënu ko melal Iisaa dem ab diir mu fàddu leen ba si kanam mu dikkaat fa gannaaw jamono bu yàgg mu dikkaat ci barab boobu ba mu ñëwee fekk leen ñoom ñu xalaku na ñoom ak seen doom yi ak seen soxna yi seen dëkkuwaay bu màbb na Iisaa yéemu ci loolu Iisaa daal di woote ne yéen maam daal di woo yàlla laaj ko na ko yàlla ban mbir moo waral ñi xalaku ban mbir moo waral ñii maanaam ñu mujj fii Iisaa ne ko yàlla damay laaj ba xam ñoom dañoo bàyyoon julli wala dañ laa ñàkkoon topp yàlla tontu ko ne ko déedéet de li mën a xew daal mooy benn waaye bu bàyyoon julli moo leen romb daal di sangu ci seen ndox mi léegi nag ba mu sangoo seen ndox mi sangu toom maanaam daal di raxas kanamam kon seen ndox mi daal di raxas kanamam seen ndox mi laa bëgg wax wala daal di raxas jëmmam ci seen ndox mi léegi bi mu raxasee jëmmam ci seen ndox mi loolu moo waral maanaam seen ndox mi nga xam ne moom la sangu woon daal di tàbbi seen suuf yi daal di tàbbi seen kër yi loolu moo waral mu xalaku kon ki nga xam ne dafa bàyyi julli